boo ñëwoon taxaw ba dem te waxoo dara su boobaa mën ngay njëkk a gaañ door a gaañ nit ñi am déet léegi dama ko bëgg a toppandoo bàyyi ko mu wéy ak yéen amana rasulillah Mamadu xayru naasi dem na la ilaha illallah xamtayaayu xanna ndeysaan Mamadu xayru naasi dem na ku suñu way wi neex jógal taxaw tanaani magal yàlla Mamadu xayru naasi dem na la ilaha illallah amana rasulillah Mamadu xayru naasi dem na sabu banaya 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 Mamadu xayru naasi dem na la ilaha illallah banaya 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 loxo ca kaw te ngeen ñëw teral sama rakk ji Mamadu xayru naasi dem na Amana rasulullah Sayyidina Muhammad génne dunya Ababakar Sadiq moom rek ànd ak sagoom waaye Omar dafa def ca saasa Ousmane dafa lu ba mata wax Sayyidina Ali tànkam yàlla fañ na ci demuk Rasulullah yaay ambassadeur borom Njaasaan ku yabu nangu ku yabu bañ lii la Yàlla dogal ku yabu nangu ku yabu bañ lii la Yàlla dogal ku yabu nangu ku yabu bañ waaye lii la Yàlla dogal yaay ambassadeur borom Njaasaan Cheikh bu Diop yaay sama mag yaay sama xarit yaay sama mag yaay sama xarit keroog ba waa kër imam soxla Saddu Samb yaa ni leen sama rakk la man maa koy jox ndigal mu leen ñëw fii di leen wayal ci bésu Njaasaan ku sopp borom Njaasaan jógal taxaw ca kaw ñu màggal ko way jël les taxawaay kii góor ma tàmbaleeti waxtaan ci Cheikh bu mag ba ñu naan Cheikh Sidi Mokhtar Cheikh Sidi Mokhtar xarit sekam yaa di laaj mbiram ñëwal ba ci man dinaa la wax ci mbiram te ji lu lay waar fa Cheikhuna Sidil Mokhtar kunta kabir satu fahër mbër mu mag ma woon fak doni Serif ba ñu naan Aliyu ibnu Najib di xutbu mag na ngundi ci yoonu Labraar ma ni xalifatu Jiili ñëwul ci yow léegi yow xalifatu Jiili ku sopp si Abdou Qadir Jilaan defal ni ñu màggal ko satu rasul ba kilifa gaay Labraar Cheikh dem na fekk ko Baxdaad to fa xabru bayna taxaadi guddi mu gisi yónne fi ànd ak Ali wa Fatima bintu Rasul jëlaani haa ko amaya Cheikh Sidi Mokhtar ndax yan bu rëy bi fi woon bi gal tariqatuna le ko yan def ko jiitul gaay Cheikh sant Yàlla sujjóot jër fa kiraama yu far ak i tarak leen yu rëy di xayrul abraar leen di yaay maa ngi jégalu sama mag